daraja yi Cerno am Oustaz Pape daraja yooyu borom Darou Mouhty am ak ki mu doon yëpp daa mas a dugg ci këram moom Cerno waaw dugg woo xam ni bi muy dugg moom Cheikh Ibra Faty ci buntu yi la jaar as diir Cheikh Ibra Fall siyaare si ko Sidi Birahim taxaw ñu dugg ni ko Cheikh Ibrahima Fall moo fi ñëwoon di la siyaare si ci ban buntu lay jaar mu ni buddi leen xer yi daane sàkket yi kooku xajul ci buntu yàlla da koo bàddil fii lañ nekkoon ñooñu waa ñaari jëmm yii du ñaar ñooñu fii la ñu nekkoon benn jëmm la nga may wax de waaw déet borom kër gi ak ki mu doon nga xam ne sëñ Touba summi ko ci moom Cerno Ibra Faty mu bokk ak sëñ Touba way jur bu jigéen bokk ak moom way jur bu seen yaari maama bokk baay fa Mbàkke ñu dellu bokk benn baay am barke borom Darou Mouhty bi muy ànd ak sëñ Touba daay nee na Cerno nee na damaa yaakaaroon ni ñun duñ am troisième ci àdduna maag borom Touba der bi ak satala gi yaakaaroon naa du yàgg ba ma am ci relève borom Darou Mouhty kon kooku àndoon naag borom Touba te yàlla tax de àndoon naag borom Touba te yàlla tax waaye xoolal na mu fonke woon Cheikh Ibra Fall mi wane sëriñ bi dugg ci këram moom borom kër gi ñu ni ko Cheikh Ibra Fall lay seet Sidi Birahim Cerno ni buddi leen xer yi daane sàkket yi mu tëdd ci suuf mu jaar fu ko neex bu delloo ngeen sampaat moom Cheikh Ibrahima waaw kooku yàlla da koo bàddil Cerno bëggoon na Cheikh Ibra Fall waaye Cheikh Ibra gëmoon na Cerno de Cheikh Ibra Fall Cerno la gëmoon waay Cerno Cheikh waxtaan Ibra waa Fall ngi la nii de bëggoon la Seydina Aboubacar Siddiq yéene woon Omar la Cerno yéene woon Cheikh Ibra Fall la Omar yéene woon Babacar moom la Cheikh Ibra Fall yéene woon Cerno sëñ Touba li ko yàlla may mooy ñu donnu saxaaba yi donnu leen ci xol donnu leen ci jikko donnu leen ci ay jëf ñii la sëñ yàlla booleeg sëñ Touba ñoo xam ne bu yàlla bëggee bakkan ñu faatu bu yàlla bëggee alal ñu miraasu kenn ku ne sa morom la gënal sa bopp yamul ci ñaar ñooñu de sëñ Abdourahmane Lo mas naa def jëf joo xam ni mook sëñ Mbàkke Buso da lay xamal ni ñi àndoon ak sëñ Touba danoo bëggante woon sëñ Mbàkke Busooy mbokkum borom Touba ñu taxaw ci ron garab fii ci boori armeeri Touba yi ñoom ñaar di waxtaan Cheikh Mouhamadou Moustapha moom borom Touba am ku mu jullee ñu denc ko mu dugg ci oto bi moom sëñ Maodo Moustapha seen leen ñu taxaw mu ni chauffeur bi boo ma wàccee nga wàcce ji chauffeur ba ñëw nuyu leen ni leen Cheikh Mouhamadou Moustapha nee na ma wàcce ji leen sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo magoon mu ni ko bàyyi ma dox dem Daaru Alimul Xabir te nga wàcce ji Mbàkke Buso mii ndax mooy mbokkum borom Touba sëñ Mbàkke Buso ni ko déet na ma bàyyi ma dox dem Gede mu yóbbu la Daaru Alimul Xabir ndax yaa ma njëkk ci borom Touba allahu akbar nga xam ni chauffeur Cheikh Moustapha Ba def xel di leen xool ba mu yàgg mu ni dafa wax ni naa leen wàcce yéen ñaar ñëpp man ngeen a ànd ci woto bi ma wàccee kii wàcce la sëñ Mbàkke Buso d'accord nu ànd dem Daaru Alimul Xabir biir oto bi nuy waxtaane ku tedd kooka nu bokkoon di ko waxtaane ba timis fekk leen Daaru Alimul Xabir murit yaa ngoog murit yaa ngooga c'est-à-dire xanaa nit ñi bëggante woon nañ bu lool sëñ Touba li mu yoroon pas-pas la xam moo tax mu wax Baye Moussa Ka wax ko ni àll ak kër ak jaam ak gor ak ceddoog sëriñ buur ak i dak bokk ak i jaamur ñëpp a jag jaarama daam ci xam dégguma la de sax Saliou li nga wax dégguma ko ndax dégg nga olof yi ma wax waxaat Baye Moussa Ka nee na àll ak kër ak àll ak kër waaw ak jaam ak gor ceddo ak sëriñ buur ak i dak bokk ak i jaamur ñëpp nga jagal jaarama daam ci xarnu bi defar nga say bopp defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sax njàmbur daam